loo xam ne Sénégal defal na ko Gambie loo xam ne man du ma ko fàtte te góob ma ne Gambien ni ko mos a fàtte amoon nañu fi nguur bu tàng bu jafe nekk lu métti si ñaari fukki at ak ñaar bu moo jeex pour mu jeex si jàmm Gambie amaat boppam si jàmm Sénégal daf si play rôle bu réer rôle boo xam ne ñun du ñu sa fàtte loolu tey looloo taa béy ñu ngi am jàmm boobu si biir Gambien nguur nag transition na dafay jeex foog ne sa nguur du jeex da ngay nax sa bopp bu ko am na ñu la jiitu woon seen nguur jeex na am na ñu jëloon indépendance pan-africaniste lañ xeex ba ñu jot suñu bopp su nekk da nga war a sóolaare loolu su nekkee sóolaale nga ko nag da ngay demee xel nga def lu baax yow soo demee sa lu baax boobu du dem dafa important mooy léegi bés dina ñëw ñu ne former président Barrow former président Bassirou Diomaye Faye kon maa ngi dalal suma rakkat di dalal président di ko wax ne Gambie dina continuer di liggéey ak moom si jàmm si njëkk ak trang ku nekk Gambie am na mbokk Sénégal waaw man am na ay suma cousine ñu nga xam ne ñu ngi Sénégal ñeneen sax xawma leen woon ba bu ma nekkee président suma papa ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay ñu ngi Dakar bu ñoo dem foofu man xale bu ndaw la wala judduguma sax ay 50 something years ñu ngi foofu ñoo xamuñ fan Sénégal rek am na ku nga xam ne man maa ko yóbbu maa ko fa mu nekk na Sénégal over 50 something years papa ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay ak yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay Sénégal la nekk foofu la xam foofu lay sànni carte mun naa am saa woteel na ko kon ñu ngi rafetlu ñëw bi di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal aussi di ko congratulate bu baax a baax a baax Gambia partner am na reliable partner for that matter si bilatéral bi si multilatéral bi. di la nuyu di la sant ñaari yoon tamit di la sant ci déplacement bi nga def ci bi may def sama prestation de serment ngir gën a màggal bés bi gën ko taaral te su ma la sante mel na ni peuple sénégalais yëpp sant na la ci ndax seen bés la woon di la sant tamit ci dalal gi nga xamante ne fi ñu jaar yëpp ci yoon wi gis nañu suñu mbokk yi lañ fi fekk si suñuy xarit lañ fi fekk si ñu bokk ci ñun ñoom lañ fekk si li nga wax sànq balaa nga koy gën a remarqué rek nga delluwaat gannaaw ci li jiitu maanaam bi nga waxee ne fii rek laa mën a ñëw ci rencontre officielle ci ndaje officiel ñuy waxtaan ci wolof bu dul woon kalaama gi ñuy njëkk a làkk ci bu ñu doon lire communiqué bi li ko waral ci gannaaw kon duñu wax Gambie wax Sénégal dañuy wax Sénégal bi mu doon benn réew waaye alhamdulilah gannaaw bi askan yi bàyyee lool ci gannaaw bañ ku leen feewale doonte ñaari dëkk la ndax noonu la ko yàlla dugale ci histoire ak ci ñi nga xamante ni ñoo ñu fekk si bu mel ni ñi ñu bëggoon xaajale waaye askan wi continué doon benn bañ a xool frontière bañ a xool drapeau xam ne ni nga ko waxee ne say rakk ak ñeneen ñi say mbokk ñoo nekk ci beneen côté bi fii tamit ay sénégalais rek fi nekk fii ay gambien rek fi nekk kon frontières yi amul solo ci ñun drapeau yi amul solo ci ñun li am solo mooy ni askan yi dugalante ak nu ñuy jëfalante kon bi ma la santee ci ñaar yii dama teg rek cant gi askanu Sénégal ak man mi leen jiite tey di sant askanu Gambie di ko jaarale ci yow mi nga xamante ne yow la fi yàlla teg di rafetlu tamit taxawaay bi nga am ci relation Sénégal Gambie
ba ku ne xam ne fu mu toll tey benn cër rek lañ ci am te man mii noonu laa fas yéene taxawee wax naa la sànq ne li taaral diggante bi li ko rafetal li ko gën a dëgëral fi mi nga xamante ne maa ko fi wutu emoon foofu rek laa mën a continuer dem ci kaw waaye mënuma def lu ko yées te yàlla dafa dogal ma egg si ak projet boo xamante ne projet panafricain la balaa mu doon beneen projet mu doon loo xamante ne ñun gëm-gëm gu xóot la ci ñun ne Afrique solidarité ak fraternité bi ma doon wax ci bés bi nga ñëwee may prêter serment di wax fraternité renouvelée di wax solidarité renforcée loolu gëm-gëm la ñu mooñaale projet bi tax sénégalais yi d'accord ak ñun kon lii riir Sénégal moom la ñuy dégg Gambie te lii riir Gambie moom la ñuy dégg Sénégal kon président Barrow xamal ne frère bi nga amoon Sénégal moo fa nekk tey xëy na jëmm gi gën naa tuuti waaye dëngar gi gën naa dëgër ndax fi Sénégal taxawee ko ci relation digganteem ak Gambie mënul soppeeku mënul changer dafa mën di gën di law rek di gën di dëgër di gën di dem ci kaw di gën di dem ci kanam te lépp loo xamante ne suñu cër la ñu war a ko dox ci dëgëral relation yi diggante Sénégal ak Gambie ci dëgëral diggante Sénégal ak yeneen réew yi Afrique taxawaay boobu dañ ci xara suñu tànkatu bay doxal ko ba mu mat sëkk dara du ci manqué te di la tàllal loxo ci taxawaay bi nga xamante ne moom nga fësal bi nga toogee ba tey te mu gën a jur jàmm gën a jur lëkkaloo diggante Sénégal ak Gambie taxawaay boobu xam naa doo ci jóge ndax lépp loo xamante ne dina la ci gën a soññ gën la ci jàppale gën la ci ñaax ci ñun suñu côté ci doxe ko ci waxe ko ci jëfe ko dinañ ko def pour yow nga gën a sawar gën a am taxawaay boobu gën ko taxawee gën ko baral tamit